auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaan wa tamkin. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara. ma def benn leeral bu gàtt rek ci ku yor xale boo xam ne day sawlal guddi wala muy nelaw bëccëg di sawlal, wala ko xam daa dem ba doon mag te bàyyiwu ko, nañ ko wutal gagu ganaar. waaw xaanisatu dajaaj, waaw wala lu ñuy tudde xawaanis muy jamxo bi. loo ci am rek baax na nga di leen ko saafal, ñu di ko jëfandikoo, day dindi sawlal tuur ndox guddi. waaw gagu ganaar yooyu nga leen koy saafal. bul ko saafe diw nag, lakk ko rek ci sawara noonu comme ni ñuy lakkee ndawlu diw yi. waaw bul ci def diw, bul ci def diw. nga di leen ko saafal ñu di ko jëfandikoo, day dindi tuur ndox. wala li ñuy tuddee féexu ganaar. féex mooy liy ne ci kaw ginaar bopp bi, dana am ci ginaaru jigéen ñi, waaye ginaar yi góor yi rawatina. ñuy tuddee sequm ganaar mooy féex. xorofu diig, xorof lañ koy tuddee. waaw ginaar yi góor yi mooy ne ci seen kaw bopp yi xonq noonu ak yi lang nii. xale buy tuur ndox guddi wala bëccëg wala mu dem ba doon mag, nga saafal leen ko, ñu di ko jëfandikoo, da koy saafara ak gag bi ci biir. léegi-léegi nag tuur ndox moomu mën naa rax dara. te est-ce que ko xam ne xale bu jigéen day dem ba nekk mag ñu mayee ko muy tuur ndox muy sawlal, wala mu dal góor. waaw bu fekkee dafa rax dara wala raxut, mooy mën na am lu koy tuurloo ndox, mën naa nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis ne ma minkum min ahadin illa wa alayhi xarinuhu min al jinni. amul kenn ci yéen lu dul ne bi ko yàlla bindee lënkalaale na ko benn jinne. saxaaba yu tedd ye ne ko wa iyaaka, mu ne wa iyaaya illa an allah ahanani alayhi fa aslama fala yamuruni illa bi xayrin. mu ne man jinne ji ma yàlla bindaale dafa jébbalu ci man, yàlla ma ci dimbali. jàmm rek la mën a def, mënut a def la neen. kon nit mën naa am la neen lu koy def loola neen. su boobaa nag tuur ndox boo xam dafa rax, sawlal boo xam dafa rax, wala mu yàgg ci yow ay at, dañ koy bindal juróom-ñaari ayatul kursi yi. wut reeni salaan xooj ko def ko ca mu di ca naan. nga dugal sa loxo ci ngunul ginaar, tibb loo tibb baax na, mu def ko ab cëw de tàkk ko ci ndigg wala fu mu ko mën a takk, day wér. waaw day faj. giléem, jigéen bi ci kaw, karaw gi ci kaw buñ ko daggee, dañ koy dagg léeg-léeg, ku ko def ab cëw de tàkk ko, day dindi tuur ndox. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.